waj'al kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawir wa qalbi arsida. dañuy wax asalaamualeykum wa rahmatullah di nuyu tey ziyaara mboolem ku teew ci barab bi. mu mel ni bis bi nga xamante ni moom la ñu doon waaj 365 jours muy at day mel ni agsi nañ ci ñu tàmbalee ko ci suba ba nëga ni wala sax bu neexee ni bisee ko weesu ci njàngum alquranul karim tey subaat mboolem donga yi mboolem daara yi ci biir dëkk bi ñu ngi jàng alquran jëme ko ci bis bu tedd bi nga xam ni mooy ban bis bi nga xam ni ci la ñuy delloo njukkal sargal waaye fàttaliku waaye màggal seexi Serigne Touba yi nga xamante ni Serigne Touba moo leen seexal defal leen ay daraja ak i maqaama waaye mu mel ni bi ñu tollee ci digg bëccëg gi rek kilifa dafa dugg si jëmu ju baax ku yiw koo xam damay wax ni ñi jàngee ci moom bari nanu waaye man jàpp naa ni kenn ëppale ma ci ndax damay jël ay kàddoom di ciy dagg ay wax yu gàtt di ko yaatalaat benn biñ ci gën a jàpp rek nga xam ne sëñ Mamor mi ngi ko koy netti léegi muy moom moo wax ni koo xam ne dund nga juróom benn fukki at te bis bu nekk nga nelaw juróom-ñaari waxtu nelaw nga ñaar fukki at kon yàq temps yàlla nañ ci yàlla musal waaw yàq temps yàlla nañ ci yàlla musal ndax dund gi lu gàtt la kon yooyu bari na yu ñu mën a wax ci ay waxam bu ko defee ñu koy ziyaara baax a baax di Serigne Mamor Mbacke ñu di ko dàkkantele ci Serigne Mamor Mbacke xam sa diine kon bu ko defee Serigne Mamor ñu ngi lay ziyaar rek te di la jox kàddu gi waaye di la laaj ci lii nga xamante ni moom la ñuy def benn tënk bu gàtt rek ci ñi nga xamante ne ñu ngi lay seetaan ak di la déglu ndax ñu gën a joxaat yella gën a joxaat warma gën a joxaat gën a bàyyi war xel njaboot gi nga xam ni ñooy seexi sëñ Tuubaa te àndoon ak sëriñ bi liggéey bi ci coono yenu daj ak métit ya ba liggéey bi ak si fii. Mustafa sallallahu alayhi wa sallam noo ngi nuyu bokk jëlit yëpp di leen siyaar ak ndokkeel ba sëriñ Mamor Touré ci liggéey bu rëy bi nga xam ne ñëpp la koy defal ndax ñëpp la war màggal ko yàlla màggal ak yokk rek ci juddoo sëñ Musaa Ka daa waxoon ne lu yàlla màggal ko ko màggal màgg ko ko gannaawal des gannaaw far juutu waaw lu yàlla jiital ko ko jiital jiitu ko ko gannaawal des gannaaw foofu juutu te sun ba moo waxoon ne ku màggal lu yàlla warmaal mooy li gën ci moom mooy yoon atim xurumaatillaah foo xëy loo indi rabbi kon fàttaliku mag ña àndoon na Sëriñ Tuubaa doon ko liggéeyal ba am ngërëm loolee yaatu ba ñun ñëpp ñu di ci bokk jariñu loolu fàttaliku ko te yaatal ko dundal ko waru gar la kon lu ñëpp war bu ca wutoo ñëpp kon ñëpp war nañ ko sant yàlla na ko yàgg woote te li nga ci jublu sun boon nangu ko lu faw xa sa njort te ful ko ñun nag ñu am ci sunu wàllu bopp ndax lim def invité dina njabootu borom saam gi nga xam ne ca la bokk di mag moo xam ne moom itam mag ñëpp joxoon nañ ko cër tàmbali ci sëriñ bi ci boppam fonkoon ko lool tegoon ko fu mu tegul kenn la ci gën a am solo mooy nee na ko yow dong lay déglu mooy omo kilifa gurut yow mooy yow dong lay déglu mooy loo ma digal ma ndax dafa wax ne àdduna ba àdduna daj man rek la sama borom di déglu lu ma ko wax mu def ko waaye man àdduna ba àdduna daj yow dong lay déglu loo ma wax mu def ko loolu na kon di wax ju rëy joo xam ne moom la ko wax mu dox seen diggante ñoom ñaar newoon it ku ko liggéeyal da nga am ñeenti fay ku ko randalal bant man ko defal ndax maa ko waroon di liggéeyal te galfan naa bu mënoo kon ku fa nekk mën nga fa nekkal loo ko waaye defal ma ko defal tax na mag ñëpp joxoon ko ci daanaka kër goo dugg fekk fa uturandoom Cheikh Ibra Fall moom la tudde Sëñ Mbàkke Fall doomam Sëñ Musaa tudde ko Sëñ Mbàkke Madina maam Cheikh Mbay tudde ko Sëriñ Sàmbay sa Isaa Jenn tudde ko Sëñ Mbàkke Jenn kër goo dugg rek ci kër yi moo di da nga fa fekk uturandoom am ci sax ñoo xam seen taal lu ñu ko tuddee ku mel ni sëñ man Lamin Gay borom Firdawsi sëñ Saam Gay ab taaw moom la ko tuddee waa ka Sëñ Tuubaa foo dugg rek foo dugg doomi Sëñ Tuubaa yëpp ko way itam sëñ Baara defal ko xasida goo xam ne genn rek la sëñ Musaa noonu sëñ Fallu noonu ñëw Sëñ Tuubaa yëpp noonu
kon bu ko tànnee cër ci am cër bu mu ko ci jox kon day mel ni ñëpp la ko defal loolu lépp day dundal nag la maam ja waxoon rek mooy mag ñi doyal na joxal ndaw ñi bari kàlla mag ñi doyal jox na kon day mel ni kon kàddu googee la yaatal ndax moom dafa bu ko neexoon séddu rek téyeb cëram ne càll ndax séddu ba noppi nag joxoñ ñeneen bëgg ñu séddu kon mooy bu ko neexoon màggal maamam rek yem ca ne ñëpp def ñu ñëpp ku ñu sa maam ngay màggal waaye jël maam boole ko maam yi ñëpp di màggal kon loolu ak yaatal lu baax la yaatal lu baax la tayit mën naa taxit nag te nit nga séddu ci seen cër ya waaw maa tax nga séddu ci seen cër ya ndax gor moom gor rek la te gor soo defal lu rafet faaw mu fay la te am nañuy cër yu mag ci Sëñ Tuubaa séddu nañ ba mën a séddee kon jàpp naa ne ñoom ñëpp bu ñu la bokkee sédd da nga bari la lool te yàlla nañ la sédd nag bu baax a baax te rafet nañ ci itam jot bu baax a baax bis bi daal lu ama am solo la boo xam ne yëpp yoon yëpp nga koy defal kon ñi ñaan rek yàlla na ko yàgg woote mboolem loo ci defit sun boom ful ko nangu ko te ful ko àgg la ci ruuxi mag ñooñu nga ci fàttali ko defal ci fajug aajo zahir baatin te aajo li ci gën a màgg mooy ngërëmal Sëñ Tuubaa yàlla na ko jëlee ak ngërëmal gaa yu baax yëpp rafet nañ jot itam daa ko jërëjëf